Lamine Samba la ñuy fekk si ci li ci yéene kaay yi ni ma leen ko waxee moom yaakaar naa ne duñ ko bett bi aaya bi di daanu ci askan wi moom fekk na mu jël ay matukaayam ba pare ñu ngi lay nuyu Lamine Samba di la dalal. xam nga boo nekkee ci réew. nga ñëw fekk ñëpp solo wuñu boo bëggee dëkk ci réew mi da ngay solo. lii sax mun nañu wax ni du pour ñun mais pour njaboot gi la. parce que ñun amatuñu dara lu ñu perte. ngeen baal ñu de dunduguñu benn dund bi. mais amuñu dara lu ñu perte. foo ñu sàmm suñu yaay yi. sàmm suñu papa yi sàmm suñu bopp sàmm suñu njaboot yi. Cheikh dëgg la de Cheikh maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu. ñu ngi fay bula bi saf na de. maa ngi yëg ci kaw di la jëw léegi. ma ne moom bula la fii wala bula bi moo bula. bula bi moo bula. bula bi moo bula ok c'est la première fois qu'on se voit ma sœur maa ngi lay ziar. c'est important. mag ñaa ngi jeex ah. nañ ko wax te dee. mag ñi ñu ngi jeex et puis ñu ngi teree rassemblement yi. démb sama koñ am na ñu demoon. dama yaakaaroon sax presse bi dina ko wax Chérif. am na ay xale yu def hors la loi dem sorti tubaab jalaaw am na benn booy bu ci ñàkk ba kanam dafa lab ci géej gi man la ñu woo démb ñu ñoo ci nekkoon booy parce que dañu luwee woon Njaga Njaay làqatu dem wuti dem ci benn kabano nekk fa xale bi génn dem géej génn àdduna il paraît que mi ngi doon wax yaay ji naan ko dëj dina am ak ainsi de suite affaire yooyu il faut ñu jéem ko moytu ñun ñëpp très bien dañoo tere rassemblement yi nañ ko bàyyi mesure barrière yi nañ ko respecté nañuy takk masque suñu borom moo ñuy musal très bien te yàlla na suñu borom musal voilà Lamine on est à 5 minutes de RFM matin. ok ñu dem acca ñëwal ñu dem l'observateur dafa dikk ak ñun ci xale boobu nga xamante ni dañ doon wax ni dañu koo sàkku te mu am feebaru coronavirus ca hôtel Novotel am na ci teg nañu ko loxo te it examen yi def nañu ko ñii di fajkat yi génne nañ ko nguur gi dafa ne woon amul benn loi boo xamante ni tere na nit di dox ci mbedd mi te takkul masque am na arrêté boo xamante ni nag nee nañu génne nañu ko te it ku ñu ci jàpp boo ko attaqué ci kanamu Cour suprême dara du la ci fekk ndax ñoom ñoo ko waxal seen bopp libération dikk ak ñun ci ñaari jaaykatu yàpp yoo xamante ñoo mel ni Cheikh Tidiane Diaw dañoo dem rek fees seenu fas tàmbale ko jaay kii ñu tuumaloon ne da doon sàkku ki amoon feebaru coronavirus nee nañu teg nañu ko loxo lépp téeméer dikkeek ñun ci mathématicien bi nga xamante ni dikk na ak ñun nee na junni ak téeméeri nit suñu moywul dinañu ñàkk seen bakkan fii ak fin décembre ci feebaru coronavirus bi Walf Quotidien dikk ak ñun ci ñi am feebaru xol ñoom ñëpp ñi ngi faatu yàllaaw ci seen biir kër li ko sabab mooy fa ñu waroon a tëdd ñii feebaru coronavirus ñoom ñoo fa tëdd Le Quotidien yéen kaay dikk ak ñun ci ñetti weer yi nga xam ne nar naa mitti lool passé nañu tabaski bi gàmm moo ci des ak màggaluk Tuuba ak rentrée universitaire bi bu ñu moywul lii di coronavirus dina ko lëmbee enquête yéen kaay dikk ak ñun ci yoon wi ñu war a mën a jaar ba feebar bi du lëmbee L'As Quotidien dikk ak ñun ci Saër Seck mi nga xamante ni jox na citation direct directeur cabinet bu ministre Alioune Ndoye Source A dikk ak ñun ci juróom-ñetti fanweer ak juróom-ñetti nit ñi nga xamante ni nii réer nañu mër te dañoo njort ni dañoo am lii di feebaru coronavirus ca Touba la ñu nekk mu ne reewande gi nag mi ngi bëgg dëkk lii di coronavirus bi ndaje yi bañ sol masque ak yëgaloo ko sa yaram loolu la ñu la Tribune yéene kaay xamal Vox Populi dikk ak ñun ne bu ñu bëgg a génn ci feebaru coronavirus bi ak mbas mi Serigne Babacar Sy Mansour wax na lépp lu ñu war a mën a def sarax seek ak leneen bu ñu duggee loolu dañuy dukk ci Les Échos yéene kaay mu ne Wally Seck dafa mel ni dafa tina mëninam ndax am na ci lu ñu koy tuumaal ci jaay ci jënd oto bu nu sàcc Audi la muy seer lool Wally weddi na nag ci biir Les Échos yéene kaay Mao Cissé Gaston Mbengue Cissé it wax na ci risque bi ñu jël ba taxawal ay combat yu bari Record yéene kaay dikk ak ñun ci huitième de finale tey jii mu ne ban chance le Paris Saint-Germain ak Gana Gueye am stade yéene kaay dikk ak ñun ci Kalidou Koulibaly ak Naples bu ñu maywul sëy bi ci tas la jëm sunu lamb dikk ak ñun ci forme bu doy waar bi nga xam ni Modou Xarañ loolu roi des arènes am na ko am na forme li ko waral Pape Mbaye nee na Modou Xarañ Lo du tricher mukk Cheikh Diane lii yëpp yaa ma ko yóbbee jërë ngeen jëf. muy noonu jërëjëf waaw. relance. non dama lay relancer parce que yéen waa Parcelles. ah ca bismillah waa Parcelles. carton rouge waa Parcelles demal ci la tribune delluwaatal ci tribune parce que Modou Lo moom gis naa ko moom. man ngeen di relance nii. waaw la relance kay. man nga xam ne alwaxaal ñooñu si suuf ñan la.
ñi maye sëy nii. waaw. waa kër Amadou Ba yi la. yéen waa Parcelles nee nga xale yi dem nañ sorti du Parcelles nga dëkk seen zone boobu. waaw te yëg te dañu tere def fréquenter plage. waaw ñooñu aussi ay kilifa ne lii ni tere ñu koy def donc je pense que carton rouge yéen. moom laa wax xam nga. Parcelles éliminé ci championnat. moom laa moom xam nga ñi war a joxe exemple bu baax. dëgg la bu fekkee ni ñoom ñooy def naka sulu noonu xale yi dañ leen di roy xam nga ni tey. bu fekkee ni nga baal ma kilifa bu toll noonu. moom moo mayee doomam. fësal ko ci réseaux sociaux yi ñëpp seetaan. tey man mi nga xamante man maay citoyen lambda bu ma ko defee. dinañ mel ni gars yi dañ naan ndax du doon tubay paate képp ca boole. dëgg la ci moo tax nekk yéen def lu boobu la la championnat bi génne na leen. waaw d'accord feebar daal moo am ci réew mi. feebar moo am ci àdduna. jërëjëf Chérif RFM matin. xoolal RFM matin. feebar moo am ci àdduna. nërmeel 52 états fédérés. du bàyyi Sénégal. dëgg la nañ leen jël suñu mesure barrière. nañ leen bañ a mel ni Cheikh Tidiane Diaw. très fu bien ñu neex ñu teg fa seen tànk fu ñu neex ñu dem. jërëjëf Serigne Lamine jërë sa masque gaaw ak sa jumtukaay yi mu ngi noonu Lamine Samba saa yu paree day saraat masque bi dem ñu jaajëfal ko bu baax a baax jox ko dig daje ëllëg incha allah ci waxtu wi 7h39 moo jot waxtu dem RFM